bu doon Cheikh Ibra la ñu déggoon bu yàgg kon ñun ñoo jiitu ci Afrique waaye lu ne raasaatu nañ ko ba moo tax ñu mujj sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na man mii di wax ak yow Cheikh Ibra dane daf noo bëgg a gis maag sëñ Modou Aminta ñu jëliñu fa ñuy jànge alxuraan ne andi ñu moo ma ko nettali de nee ñu ñëw mu taxawal ñu nii ci kanamam pour conservation sa suuf ba noppi boo moomul sa suuf munoo indépendant ni ko Cheikh Ibra jàngale woon xamoon ngeen ne am na suuf su mu amoon soo xam ne jamono yi société ba ñëw occupé ko te waru ko occupé bañ ko yóbboo ci yoon xam nga ñaata yoon la jox ku bokk ci Cheikh Ibra 900 millions waaw kooku moom loolu du ma àgg ci yenn waxi dégg nga sëñ Cheikh Fall ne mu taxawal nu déglu leen bu baax li may wax ndax dafa laaj lu am solo fekk delluwuñu ci suñu suuf yëpp ñu moomaat ko jaratul ñu jéem lenn yéen ñëpp laay waxal jigéen ñi xam ngeen li ma wax ay intellectuel ngeen xam ngeen bu baax ne ku moomatul sa suuf mënatoo moom sa bopp hubbul watani min al iman waaw sa suuf ngay moom ku ci ñëw tàmbale ci yow yem ci yow saa bu noppee dem ne mott yóbbu yëfam nee na Cheikh Ibra woonu mag sëñ Modou Aminta taaj ñu nii Cheikh Ibra nee na dañoo ñëw wuy sans bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall mu ne woowuma leen de seen maam moo ne da leen a bëgg a gis te mu ngi jëm mag nee na ñëw mu taxawal ñu ci kanamam nii nee na waaye nag mu ngi def lu doy waar nee na Cheikh Ibra ngi gas ñaari pax ne di jël ci pax mi di def ci pax mi di jël ci pax mi di def ci pax mi di ko suul naan sama suuf si dama koy denc damay bañ ñu sàcc ko réew mi bu ci kanamee ay sàcckati suuf rek a fiy dëkk Cheikh Ibra ko waxoon maa la ko wax